amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi la ca gën a fës dañuy àddu jëm ci wàccaayu tabaski bi gëstu bi nga xam ne rek defal nañu leen ko dem ci marché bi rawatina fii ci Ndakaaru ngir xool nag jëm ci denrées alimentaires yi fa mu daal di toll waaye li nga xam ni moom la askan wi di gën a jëfandikoo ci marché bi di soble ak pomme de terre ci marché nag bu Gueule Tapée foofee ca Parcelles Assainies mu mel ni kon magasin ya fees nañu dell itam rek ay pomme de terre ak li nga xam ni rek moom mooy soble njëg li nag nekk ci diggante 6500 ak 7000 wàllu pomme de terre bi nekk ci 11000 ak 12000 Moussa Ba ab jaaykat la moom ma ngay wax rek jëm ci li nga xam ni moom moo weesu woon ginnaaw li ñu rek daal di jëm nag ci prix yi kon mu ni dal na xel keneen itam rek di clientèle Marème Sow moom itam rek mu ni mbir mi daal dal na xel bu baax a baax ginnaaw wàññi bi waaye itam rek ginnaaw li nga xam ni jotes nañu ko ci marché bi gis ko fi mu nekk nii kon mën nañ ko jëfandikoo keneen itam rek ci client yi la bokk Salimata Diaw moom mu àddu itam kon jëm ci état njëg yi nga xam ni wàññi na ko mu ni nañ ci rek jublu ca nu mu gën a gaawee rek ndax jamono ji soxla nañu ko ndax nag jëm ci li nga xam ni rek moom mooy dund gu metti gi ak njaboot gi xaar te la mu bëgg mooy kon état li mu taxaw rek mu wéy ci ba ñëpp rek mën a gis seen bopp.